xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Guirassy di ministre de l'éducation nationale yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci loi administration bu nekk ci collège Saint-Gabriel bu Thiès jëlee woon ndogal démb daal di dàq ay élèves yu jigéen yi nga xam ne dañoo muuru woon te ñu doon jàngee ci biir collège boobee si li ni mel kii di Mamadou Guirassy ne ginnaaw bañ dooree njàng mi ci réewu Sénégal nguuru réewu Sénégal daa jël règlement intérieur bu bees daal di koy jébbal kullu école bu nekk ci réewu Sénégal donc ne collège Saint-Gabriel bu nekk sa Thiès moom itamit daal di nay jot règlement intérieur bu bees boobee nga xam ne ci texte bi ci numéro 0-24-630 dañ fa daal di wax que ne bépp jigéen bi nga xam ne dafa daal di muuru maanaam port du voile kenn waru koo daal di dàq ci biir établissement bu muy jàngee ci réewu Sénégal te ne tamit même avant nguur gu bees gi sax di daal di jël numéro boobee daal di koy yokk ci règlement intérieur ci établissement yi réewu Sénégal ne ci ancien règlement intérieur bi ci article 4 5 ak 6 ne foofee dañ fa daal di nangu mixité maanaam bépp xeetu ngëm-ngëm bu élève bi daal di am bu ko andee ci akub établissement ak établissement bu mënti nekk ci réewu Sénégal dañ ko war a daal di nangul li ni mel donc ne li ni mel yàgg nañ koo jébbal kullu école nasaraan bu nekk ci réewu Sénégal donc ne nag école boobee di collège Saint-Gabriel bu nekk ca Thiès liñ amal ñoom ñoo ko daal di tey ba noppi daal di koy amal waaye ne nag nguur gi du daal di yem ci lu inspection bi daal di amal rek parce que ñooñu daal di nañuy rétablir vérité ba daal di fexe élèves yi ci saa si ñu dem daal di jàngiwaat waaye ne nguur gi dina jël yeneen mesure ba li ni mel dootul amati mukk ci milieu enseignement bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.